waa kon fii moom mooy Arafa comme ni ngeen ko xamee fii la xujjaaj yi di ñëw mooy ñi aj fii la ñuy ñëw mooy 9e jour donc de Dul Hijja buñ nekkee Mina jóge Mina après fanaan fa ba ci ëllëg si ñu ñëw fii nag mooy Arafa di ñaan borom bi subhanahu wa taala képp koo xamante ni ajagul yàlla na yàlla may ko mu aj ak jàmm ndax aj bu yàlla nangu fay bi mooy aljanna yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na hajjun mabrur laysa lahul jaza illa aljanna yàlla bu nangoo saaj aljanna la aljanna ngay dugg yàlla nañu yàlla nangul suñu aj may ñu ñëpp ñu aj si alhamdulilah allahumma amin kon ñëw leen ngeen aj fii moom mooy Arafa loo fi ñaan incha allah yàlla nangu ko loo fi ñaan incha allah yàlla nangu ko kon nañu sacrifié wu pour ñëw aj bi idnillahi taala yàlla bésu Arafa lu muy jéggal ay nit musal leen ci safara génnee leen safara dugal leen aljanna amul beneen jour bu mel noonu kon lii bés bu màgg la yàlla malaaka yi dañuy puukaréewu borom bi subhanahu wa taala kontaan ci jaami ba yàlla dinaan malaaka yi xool leen sama jaami unzuru ibadi jaa'uuni shurban ghubra xoolal ñu ñëw sonn xiif mar ishhadu anni ghafartu lahum seede leen ni yàlla nee na jéggal naa leen seen bàkkaar allahu akbar kon ñi aj si yàlla jéggal na leen seen bàkkaar ñaan bu gën bu yonent bi doon ñaan sallallahu alayhi wa sallam ak sahabatul kiram moom mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir kon nañ ñëw aj si insha allah taala alhajju moom mooy Arafa Arafa nag yàlla da ciy jéggale mooy ñi nekkul Arafa dañuy woor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ahtasibu ala allah nee na yàlla da ciy jéggal bàkkaar ñaari at mooy at bi wees ak at wi nekk nii suñu kanam incha allah kon ñëw leen aj si yàlla na yàlla nangul ñu boole ñu min ahlil janna ñun ñëpp allahumma amin ya rabbi